dafa am mbir yoo xam ne tant que yoon neewul mënatuñ ko topp heure bu ñu neexee parce que procureur de la république moom mooy xool peese kañ la mën a topp nit mën nga def dara mais tant que délai de prescription bi mooy yoon bi nga xam ne ni yoon daf ne tant que délai boobu jeexul mën nga ci topp nit procureur moom mooy xool kañ la ciy topp doomu aadama bi loolu moo tax ñu jël décision topp Ousmane Sonko dégg naa sax ni ñu koy waxee ci réseaux sociaux yi ñu ne dañ koy topp ndax dafa sàcc téléphone non nekkul sàcc téléphone bi kese lañ koy toppee mais toujours est-il que moom publier na ko wax na ko ci réseaux sociaux nee na arraché na violemment au téléphone benn gendarme bu jigéen et que juridiquement loolu li ko yoon di tuddee mooy soustraction frauduleuse mbala ñu wax ko vol à l'arraché mais toujours est-il que yoon prévoir na loolu mu daf nga xam ne ni dafa wàccoo ak yoon mais li gën a tax ñu koy topp mooy ces appels à l'insurrection boo xam ne comme ni ngeen ko déggee sànq ci vidéo bi ñu teg moom moo ko wax moom moo oo Sénégalais yi continuer di leen oo depuis mars 2021 ba biñ koy jàpp pour wax Sénégalais yi nañu génn ci mbedd mi nañu génn reyante nañu génn daaneel nguur gi nga xam ne nii moom moo fi nekk alors que nguur googu yoon moo ko fal donc dañ ko war a bàyyi ba mu jeex mais moom xaarul loolu ci ay appelam ci ay waxtaanam ci ay ooteem nee na nit ñi génn wax na ko ay yoon yu bëree bëri nee na comme niñ ko déggee sànq ci vidéo bi en wolof nee na ndaw yi ñoom ñëpp fi ñu toll nii yàlla def na am nañ doole ju ma sëkk ak barke te kuñ ci jox ngànnaay di nga génn xeex nee na dañu war a génn ndaw yi dañu war a génn dem doxi palais jël président Macky Sall génne ko ci mbedd mi di ko traîner comme ni ñu defoon président wu Libéria bu njëkk ba mooy Samuel Doe nee na également nit ñi ay partisans am ay ndawam dañu war a préparer wu instant bu nekk minute bu nekk xam ne dañu war a xeex bëri na déclaration yu mel noonu yoo xam ne moom moo ko def ba déclaration yooyu jural na Sénégal ay néew yu bëree bëri parce que soo xoolee diggante mars 2021 ak juin 1er et 2 juin 2023 li ñu am ci ñu gaañu ñu ñàkk seen bakkan ci xew-xew yi ci appel yoo xam ne Ousmane Sonko moo ko def ëpp na fukk et que soo xoolee néew bu nekk dañ koy rattaché ak jëmmu Ousmane Sonko parce que appelam yooyu su amuloon manifestation du am appelam yooyu su amuloon nit ñi duñ génn ci mbedd mi ba mu am ñu fii. par conséquent ñun dañuy estimer parquet dafa estimer que ne appel yooyu dañ ko war a topp xam naa ne nit ñi dinañ ne li tax boobu ba léegi defuñ ko li tax boobu ba léegi toppuñ ko wante dañ leen bëgg a xamal ne procureur moom mooy am opportunité wu poursuite mooy nit ki mën a def dara mais tant que neewul jëlul décision ne daf koy topp amul dara loo xam ne war nañ ko ci mën a wax bu jël décision ne daf koy topp fekk li mu koy toppee yoon jeexalu ko procureur am na possibilité topp ko et que li ñuy toppee Ousmane Sonko yëpp c'est depuis mars 2021 ak li fi jot a xew yëpp ci ay néew ci ay yàq ci ay ñooñam yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ay citoyens ordinaires yoo xam ne seen yoon nekku ci ñu yàq seen place yàq seen bërëb yàq seen ay kër loolu moo tax ñuy topp Ousmane Sonko li ñu koy toppee également mooy dafa am ay kuréel yoo xam ne bëri nañ wante suñu jàmbaaru police bi ak gendarmerie bi li ñu ci jot a gis mooy ñett ba ñeent mooy ñi ñuy wax mortel combat dossier boobu jaaroon na fi jàpp nañ leen d'ailleurs mooy àpp tey bi nga xam ne ni moom lañ njëkk a def te bi mu ko defee li gaañu ci ay doomu sénégalais mat na daanaka fukk ak juróom-benn mooy appel bi mu njëkk a def bi loolu amee également
am nañ dossier boo xam ne force spéciale la force spéciale bu bi ñu ko génnee nit ñi sax commencé woon nañ di ridiculiser mbir mi naan affaire yi de force spéciale la mais en réalité les gens se sont rendu compte que ne bi ñu demee ba jëmmi jamono xam nañ ne ni force spéciale bindoo woon loolu mooy continuer di am parce que après gis nañ dossier commando gis nañ après dossier cocktail molotov ak événement yi nga xam ne nii ñoom ñoo amoon entre le 1er et le 2 juin 2023 te yooyu yëpp dañ ko jël di ko teg tey ci ndoddu Ousmane Sonko parce que boobu ba léegi mi ngi koy wax moom wax na ko du benn yoon du ñaar yoon du ñett yoon nee na ay ñooñam ñu ngi leen di jàpp pour appel à l'insurrection li tax moom chaque jour mu wax ko te duñ ko jàpp tey nag dañ koy wax ne tey mooy bés bi nga xam ne ni ci la yoon décidé jàpp ko pour appel à l'insurrection et c'est le cas dañ koy topp également pour histoire téléphone portable bi lire naa déglu naa tamit ñu naan Ousmane Sonko est-ce que téléphone portable kese lañ koy jàppee non Ousmane Sonko kenn jàppee ko téléphone portable kese bien vrai que yoon li mu def sàcc la ko tuddee parce que amutul beneen expression quand tu arraches violemment et volontairement un bien appartenant à autrui et que rendre loo ko yoon soo xoolee article 364 du code pénal sàcc la ko tuddee donc quand on parle de vol les gens s'offusquent pourquoi il a été arrêté pour vol mais juste dañu leen bëgg a wax ne càcc googu dafa gaawoon dafay gaawal rek li nga xam ne ni moom lañ naroon def li nga xam ne ni tamit dañ ko waroon def ba pare def ko mooy ñu jàpp ko pour appel à l'insurrection loolu mooy li nga xam ne ni bëggoon nañ leen ko wax mais également ñu rappeler leen xëy na dama ko omettre un tout petit peu en français mais ñu rappeler leen que ne li ñu jàppee Ousmane Sonko li ñu ko jàppee nii jotewul dara absolument rien à voir avec la première procédure où il a été condamné par contumace